assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn xissoo bu nga xam ne dafa làmboo ay njàngale maanaam ay enseignement wala ay leçon yu ama am solo ci wàllu fonku waajur yi fonku parents yi teral leen muy ndey ak baay waaye rawatina waajur wu jigéen wi te mooy yaay. mbokk yi ngir jéema dugg ci xisso bi dama naan leen dafa am benn bés yonente yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam di ñaan borom bi subhaanahu wa ta'ala mu wan ko kenn ci dëkkandoo yi koy gën a jege ca aljanna kenn ci dëkkandoo yi koy gën a jege ca aljanna. bi mu ñaanee ba daaneel rekk Jibril alayhi salaatu wassalaam ne cëpp ci kanamam ne ko yow Muusa danga doon ñaan yàlla mu wan la kenn ci sa dëkkandoo yi lay gën a jege ca aljanna. Muusa ne ko waaw. mu ne ko jàppal ne sa ñaan gi nangu na ndax looloo tax yàlla yebal ma ci yow. waaw daa di koy jox ay màndarga yu leer nàññ ci dëkkandoo boobu tuddal ko tur wi wax ko koñ bi mu dëkk wala quartier bi mu nekk. waaw wax ko quartier bi mu nekk ak li muy liggéeyee ndax da koo xamal ne waa ji benn boucher la muy jaaykatu ndawal la dafa yore benn boucherie. jox ko adresse bu leer nàññi tegtal bu leer nàññi ci fi boucherie ba nekk. yonent yàlla Muusa génn di wër di laajte ba ñu tegtal ko boucherie bi mu gis ko. bi mu duggee ci boucherie ba mu fekk fa benn waxambaane benn jeune homme bu nga xam ne day rendi ak jur soit mu nekk xar wala nag wala gëléem wala bëy di jaay ndawal gi comme niñ ko waxe woon. yonent yàlla Muusa dugg ci biir place bi boucherie bi di observer muy di bàyyi xel jeune bi bu baax waaye mel na ne yendu na ak moom di ko seetlu suba ba ngoon waaye gisul mu def lenn lu extraordinaire maanaam loo xam ne dañ naan lii daal moom dong moo ko man wala moom dong moo koy def. daanaka daal li ñéppi def rek lay def deful lenn lu koy wuutaleeg nit ñi loo xam ne dañ naan lii kat moo ko may maqaamam dëkkaaleeg yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ci aljanna. waaye nag dañuy wax ne lu tëw a xam dafa yàggul. bi ñu demee ba jant bi so guddi gi dugg si waa ji di waaj ngir wàcc waaye laata muy wàcc yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam da koo gis mu yóotu benn mbuus. bi mu ko yootoo mu dagg dara ci ndawal gi ci yàpp wi dugal ko ci mbuus mi sooga nag génn place bi daa di tëj boucherie bi war a ñibbi. yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam nee na bi waa ji bëgg a ñibbi rek laa ko dab ne ko waaw yow sëriñ bi xanaa dooma may ma ànd ak yow sa kër fanaan ak yow te xam nga nit ñu njëkk ña dañu bëggoon gan bokkuñoo suñ jamonoy tey jii nga xam ne égoïsme ak individualisme muy bopp sa bopp rek la société bi di dundee ak crise de confiance bi kenn wóolootul kenn daanaka dañu sawaroon ci gan moo tax naka la yonent yàlla Muusa sàkku ci waa ji ne ko dama bëgg a ànd ak yow fanaan ak yow sa kër. waa ji def ko wokkatu bu dajee geesu ne ko loolu kay amul benn problème des na ci yow. yonent yàlla Muusa daal di topp waa ji ñuy dem di dem ba àgg ca kër waa ji. bu ñu àggee ca kër ga waa ji dugg yonent yàlla Muusa daal di dugg waa ji daal di koy dalal
ci anam gu mucc ayib réserver ko un accueil chaleureux dalal ko yaatal ko tatagal ko waaw yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam nee na bi ma duggee ci kër gi nag teewul maa ngi observé waa ji ba léegi di ko seetlu rek di ko may bët ba xam nu muy def ak ndawal gi bi ma koy seetlu laa gis mu jël ndawal gi jël cinam teg ko ci taal bi macha allah togg ba ndawal gi yéwén waaw bi ndawal gi yéwénee laa ko gis mu daal di ubbi benn néeg ca kër ga bi mu ubbee néeg ba maa ngi gis benn meer bu màgget tëdd ci ab lal mu yëkkati meer bi sang ko ba mu set daal di koy solalaat yeneen yére maanaam changel ko yére yim soloon bi mu ko sangee ba mu set daal di koy changel yéreem ca lay jël ndawal gam toggoon nag togg ko ba mu nooy ba mag man koy jëfandikoo mu di ko leel ci yàpp wi ba mu suur këll waaw bi mu ko leelee ba mu suur mu daal di koy tëralaat ndànk ci lal bi waaw yonent yàlla Moussa nee na jeune homme bi muy waxambaane bi muy tëralaat meer bi maa ngi bàyyi xel meer bi xëcc ko ba nopp jeune homme bi nopp waxambaane bi tolloo gémmiñu meer bi am lu ko meer bi dey waaye lam koy dey nag man yonent yàlla Moussa taxul ma mën a xam lan la dégguma ko waaw ci noonu nag bi jeune homme bi waxambaane bi pare ci meer bi ci la ñëwaate ci ganam gi nag yonent yàlla Moussa waaw moom itam bokk ak moom reer ñu waxtaan ngonnal wettilante macha allah ci biir waxtaan wi nag yonent yàlla Moussa ne ko waaw meer bi nga doon toppatoo di ko sangaka changer yére ak di ko jox muy lekk kan la jeune homme bi ne ko kooku mooy sama yaay mooy sama waajur bu jigéen waaw daan ne ko nii de laa dëkkeek moom saa yu ne maay sang maay changer yére maa koy leel maa koy tëral ainsi de suite waaw waaye day mel ne nag li ma koy defal am na solo waaw njariñ a ngi ci ndax saa yu ma ko defalee rek daf may ñaanal daf naan ma ghafarallahu lak wa ja'alaka jalisa Musa yawma alqiyamati fi qubbatihi wa darajatihi ndeysaan mu ne saa yu ma ko rendre service rek danaan ma yàlla na la yàlla jéggal yàlla na la yàlla may chance bu yawmal qiyaamee nga dëkk ak yonente yàlla Moussa di toog ak moom ci même appartement ba muy toog ca aljanna waaw ci même appartement ba muy dëkk ca aljanna ci noonu yonente yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam wax jeune homme bi ne ko yow de war ngaa bég yokk ca la nga bégoon war ngaa gën a sant yàlla ndax sa yaay jii dey lii mu la ñaanal amul benn werante ci ne nangu na ñaan gi muy dëkkee di la ñaanal amul benn werante ci ne ñaan gi yàlla nangu na ko waxambaane mi di ko yàlla nangu na ko mu ne ko waaw ci la ko Moussa di soog a feeñoo ndax waxambaane bi ba léegi xamagul ne kii mooy yonente yàlla Moussa mu ne ko man mii nag maa yonente yàlla Moussa te laata may ñëw ci yow dama doon ñaan yàlla mu won ma kenn ci sama dëkkandoo yi may gën a jege ci aljanna bi ma ko ñaanee ba daaneel la Jibril ñëw ci man jox ma adresse tuddal ma tur tuddal ma itam quartier ak koñ ba ci li ngay liggéey waaye tur bi weesuwul sa tur bii adresse ba yépp yow la sa jëmm ji la ndax tur bi ma waxoon mook tur bi nga tudd benn la métier bi ma waxoon te muy métieram jaay yàpp muy boucherie moom ngay yëngoo kon yow mii la loolu moo waraloon sama tànk yi ci sa atelier ba muy sa boucherie ba sa place ba ci sa kër gii waaw ndeysaan waaye daal xam naa ne fii nga ko jàpp foofu la lii ngay defal sa yaay jii daal loo ci yokkul bul ko wàññi ndax xéewal rek nga ci am
ndax moo la may darajay nga dend ak man ca aljanna. kon mbokk yi nañ ko gën bàyyi xel. ñaanu waajur lu am solo la, ñaanu baay, ñaanu yaay, rawatina ñaanu yaay lu am solo la. ndax àdduna mën na metti ba ñu bari xaddi waaye yaay du mës a xaddi. waaw kon nag képp koo xam ne condition yi daje na pour nga mën a teral sa yaay ci wàllu alal man-man, ci wàllu doole, ci wàllu wér-gu-yaram, condition sociale yi, na nga teral sa yaay. loo ci man rek, loo ci deful rek na fekk danga koo mënul. waaw na nga teral sa ñaari waajur yépp, teral ndey teral baay, mais rawatina teral ndey. waaw ndax luy may nit mu dem ba dëkk ak ab yonente ca aljanna loola kat du lu ndaw mbokk yi. kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. jaa ngeen jëf, wa salaam.